D'accord. Kon ñaari levier la quoi? Wa ñaari levier. Ben levier bi pour omo la? Pour madar bi la. Pour madar bi? Wa benen levier bi pour ndox bi soté pour ndox bi. D'accord. Yow ya ko défar? Man ma koy défar. No tuddu? Ma ngi tuddu Khalifa Sidibe. Khalifa Sidibe. Wa. Très bien. Yow koy liggé? Ma ci place ma ngi. Place ba ngi super. Ban koñ la nek ak lolok mo soudié? Entre Sali Kenya bi. Sali Kenya? Wa, boy duguru boy duguru Sali Kenya route centrale. Très bien. Ma ngi fofu. Machallah. Mais bo gisé ma def li nak. Aha. Gaay dañu nan Ebola bi. Non, ak coronavirus bi. Ak coronavirus. Coronavirus bi. Coronavirus bi. Bon gaay loxo lañuy def ubi. Aha. Loxo lañuy def tej. Hmm. Bon man amut lolu loxo bi su ligé. Cela veut dire que matériel bi mom do utiliser ben loxo. Loxo bi mom juste pour raxu kessé la. Pour raxu kessé la. Tank bi ngay bossil len ci levier bu gauche bi. Waaw. Pour omo bi genn mom wala madar bi. Waaw. Levier droite bi pour ndox bi genn. Pour ndox bi genn. Do laal sax sa loxo. Do laal ak ko. Waaw, bop dem mo gëna woor mom. Waaw. Machallah. Amu walaat. Effectivement. Voilà. Machallah.